waxi sëriñ bi ci yar ak teggin rabbaaniya naafi'ul wahhaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi qawli alhamdulillahi sëriñ bi nee na gone juróom-ñaari atam yu jëkk ku ko xañ nguur te seeg buur juróom-ñaar yi ca topp ku ko jox te seeg buur waaw dañoo wax ne sëriñ bi dafa wax ne gone ñetti étape la juróom-ñaari at yu jëkk yi ak juróom-ñaari at yi ci digg bi ak juróom-ñaari at yu mujj yi juróom-ñaari at yu jëkk yi gone gi buur la ku ko xañ nguur da nga dajak yàlla sa borom juróom-ñaari at yi ci topp gone gi buur lay bëgg a doon ku ko def buur da nga dajak sa borom juróom-ñaari at yi ci des nag gone gi bu doonee buur dana dajak yàlla boromam kon mu mel ne fukki at ak ñeent waaye jur yi la war waaye bu fukki at ak ñeent matee mësër na lépp lu mu defati digganteem ak boromam la sëñ Tuubaa qaadallahu law maxtaar lahu nee na bokk na ci teggi ni murit gaawu yu bu déggee wooteb sëriñam ak topp ndigal ginnaaw bu ko sëriñam digalee ànd ak rafet njort bañ a naafeq ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laa saabiquun saabiqu ila maqfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ard uxiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi dalika fadlullahi yutihi man yashaa'u wallahu sul fadlil azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon ñu taxawandi foofu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla noonu yàlla defal dégg ànd ak topp bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama yàlla na yàlla faj aajo yi te yéwénal mbir yi te may nu kàttan gun eggale liggéey bi ci darajee xaadimal Mustafa wa rasulil murtada alayhi salatu wasalaam amin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim bismillah sëriñ Mamor mu soxna Jaara radiyallahu anhu mas naa ñëw njaareem fekk fa sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu bi mu ñëwee sëriñ bi wàcc dar bi mu toogoon jox ko nangu caa toog ñoom ñaar ñu maase toog fi suuf sëriñ bi nee na jaamu buur bu nangoo nekk jaamu buur du jaamu buur doomi buur nag bu amee yar am na sàll wu mu war sàll mooy fas bu baax bu amee ay teggiin am na yére yu mu waaje bu tabee am na ngànnaay lu mu xeexe doomi buur ju mel nii nag dëkk bu mu dem bu dul buur ba bokk ak borom nguur ga te kenn du ko mën a faj sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kër gi ko yóbbu yar bi bàyyiwu fi dara ku ko fi bàyyi yóbbu ko dara sëriñ bi radiyallahu anhu nee na yaxantum xam-xam dana lamb waaye yaxantum teggin du lamb sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na mbir lum la sori boo ko yóotoog teggin yu rafet ñu jox la ko mbir lum la jege boo ko yóotoog ñaawi teggin ñu soril la ko xañ la ko dootoo ko gis faw bay sëriñ Faal radiyallahu anhu nee na mas naa nuyu sëriñ Tuubaa sujjóot sëriñ bi ne ko loo ci jublu mu ne ko dama gis ñu la koy defal rek sëriñ bi ne ko bu ko bàyyeeti kon nu jàll ci waxi sëriñ bi ci Mamor mu soxna Jaara ak sëriñ Mbàkke Kajoor radiyallahu anhuma fa man zuxsiha andi naari wa duxilal jannata faqad faasa sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Mamor mu soxna Jaara la gis ñu dugg ci bàmmeel yóbbuwuñu fa bor yóbbuwuñu fa bàkkaar waxi sëriñ bi ci li ñuy jàngal ko faatu rabbana yaxfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi xulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mësulina yebal cib néew wax leen ñu jàng lu dul ñeent fukki lixlaas ak benn sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku jàngal ab néew ñeent fukki lixlaas ak benn mi ngi mel ne nga fekk jaam buñ jënd ba jiital ko nga dab ña ko jënd jox leen lañ ko jënde wàcc jaam ba mu dellu ciy bokkam kuy ñaanal sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku koy ñaanal na wax lii bismillahi arrahmani irrahim allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati al ahyaai minhum wal amwaati wa habli abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salatu wasalaamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa axtartahu wa raditahu lahu
fi lxaali walmaali bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa baada xusuliha abadan amin ya rabbal alamin. xëy na ku dem ci afdalu siyaara da nga ko ca fekk. sëriñ bi waxi sëriñ bi ci ñi nekk barzaq wa min waraihim barzaqun ila yawm yub'azun. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na ñooñu faatu woon ca peste ba ci Jurbel gis na leen ñu war ci lu yéeme waaye kenn xamatu ko ca ngir mandi. mennum Basiru Siise moo ca tane moo leen wax ne fii day mel ne Jurbel amoon na waaju baax ju fi dëkkoon lu tudd sëriñ Tuuba jaar ci turu sëriñ bi. sëriñ Tuuba mas naa toog ba mu yàgg mu ree wax ne taalibeem bi ñuy wax Basiru Siise malaaka yi dañ ko doon laaj kuy sa boroom mu gëdd leen ni leen ndax boroom budul yàlla am na ñu daw seen daw yooyu lay ree. am na ñu wax ne bi malaaka yi laajee sëriñ Basiru Siise daf leen ne ilaahun ma allah ñu daw. waxi sëriñ bi ci warek adduna ak dëddu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa sinatun wa tafaaxuru baynakum wa takaasurun fi l amwaali wal awlaadi kamasali qaysin ajaba alkuffara nabatuhu suma yahiju fa tarehu musfaran suma yakunu xutaaman wa fi laaxirati azamun shadidun wa maxfiratun min allahi wa ridwanun wa ma alxayaatu dunya ila mataxul xudur. am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuuba radiallahu anhu ne ko dañoo nangu sama kër. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu ne ko man day amaguma kër. daa di ne ko nit ku ne ñetti dal la am. dal bu jëkk bi mooy biirum ndeyam. dalum ñaareel bi mooy adduna. dalum ñetteel bi mooy barzaq bu fa jógee nag door a dugg këram. sëriñ Tuuba radiallahu anhu mas naa am kum laaj ci mag ña ne ko nettali boobu ñuy wax ci kooku doon nattu ay xaritam xam nga ko mu ne ko waaw. daa di koy nettali bi mu demee ci xarit bu jëkk bi ne ko dama rey nit mu ne ko seetal foo jëm man ba may ànd ak yow rey nit taxul. mu dem ci xaritum ñaareel bi ne ko dama rey nit mu ànd ak moom ba génn dëkk bi ne ko boo tegoo ci yoon wii te waaxu xëy na kenn du la dab. mu dem ci xaritum ñetteel bi ne ko dama rey nit mu ànd ak moom ne ko dañuy dem ba keroog ñu lay rey wala mbir mi jeex mu ne ko dama doon seetlu rek. bi mag moom mu nettalee lii sëriñ bi ne ko tigi dama leen koy cax. xarit bu njëkk bi mooy alal ak njaboot ak lu ñu demee saa suy faatu la ñuy daldi taqalikook moom. xaritum ñaareel bi mooy ay dëkkandoo saa su faatoo danañ ànd ak moom ba ca bàmmeel ba waaye duñ ko weesu. xaritum ñetteel bi mooy jëf moom du taqalikook nit bu faatoo. am na kilifa gu ma sa wax sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko ni nga melee ne ko xamul adduna te xam ko lool. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko xam koo tax nu wàcc ko. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bëgg adduna mooy bopp wépp ñaawteef. sëriñ Tuuba radiallahu anhu nee na lu juddoo ci topp ndigal lu ne mi ngi xaar kay topp ndigal ci buntu aljanna. lu juddoo ci defi tere lu ne mi ngi xaar kay defi tere ci buntu sawara. lépp lu judd ci adduna day yëkkati ko ba ku ne gis ko mu wëlbati ku nekk pënd. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na adduna dëddu na te kenn mënu koo jot. àllaaxira dëgmal na te kenn du ko raw. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bu leen ragal leen na leen dee di fekk. sëriñ Tuuba radiallahu anhu nee na nit ku ne boppam la am ak mbokkam ak alalam ak jëfam. boppam bii bu tawatee ba xameetul ñam wu neex ak jigéen ju rafet ñàkk na ko mbokkam a fa sës. mbokkam moomee bu ko taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boromam ñàkk na ko alalama fa sës. alalam joojee buñ ca faya ay borom la ca des bokk yo doon na ko ñàkk na ko jëfamam fa sës. jëfam joojee bu dee lu baax du ca gis lu ko naqari bu dee ab safaan wal iyaasu billaahi. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na dëddu ci alxuraan ñaari xaraf rekk la laa taasaw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma ateekum. bi maana li nga am bu ci bég mbégum puukarewu li la raw bu ci jàq wala nga ciy tiit lu ñëw santal yàlla ci zaahir ak baatin. loo ñàkk santal te bañ a jàq loolu mooy li muy wax ci masaalikal jinaan laa tafraxan bi sababil mawjuudi minha wala taxsan alal mafquudi. am na ñett ñu mas a bind ab kaamil indi yët ko sëriñ Tuuba radiallahu anhu. ba ñuy dem sëriñ bi ne leen ma yóbbulul leen ba ngeen di ñëw adduna kenn ku ci ne yow dong nga ànd. bu ngeen di dellu alaaxira itam kenn ku ne yow dong ngay ànd. buñ leen di laaj itam kenn ku ne moom dong la defi laaj. waxi sëriñ bi ci bokk ak jigéen am néeg wala jaxasoog moom iyaakum wa duxoola ala nisaay
am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu di ko laaj ne ko dama am soxna nu bokk benn néeg may laaj wutal ko ab néeg ak nu bokk benn néeg lu ci gën. sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu ta'ala anhu wonk bëgg koo xajji sëriñ bi ne ko Masamba bàyyi ko da leen di indi lu xam-xam daal di ne ko xam nga paax mu ne ko waaw mu ne ko luy paax mu ne ko mooy njalbeenu baxaw mu ne ko xam nga ko daal di ne ko boo amoon sa ndaalu sedd ci sa biir kër nga buddi ko yóbbu ko ba ca sa biir tool seet garab ga gën a sedd nga samp ko fa tëdd fa dana la yóbbee naan te maroo te naan te maroo day joxe jàngoro te ñay paaxu ña nga lay raw. am na ko masa nuyoog sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu di ko laaj ana soxna yi mu ne ko wala taqrabu zina daal di ne ko ñooñu ngay laaj daa mel ne li nga jublu ci laaj bi ku la ne woon demal nuy ji leen nga dem nuy ji leen wala ku la ne woon toogal ñu ñëw nuy si la nga toog. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu am na teen bu mu gas lu woon ne mooy teenub góor ñi daal di wax jigéen ñi ne teen bii ku ci sa bët dal ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ca am dara. gas luwaat beneen teen ne mooy teenub jigéen ñi. sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtara lahu am na teen bu mu gas lu woon ne mooy teenub góor ñi daal di wax jigéen ñi teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ca am dara. gasluwaat beneen teen ne mooy teenub jigéen ñi daal di wax góor ñi ne teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. ginnaaw loolu gasluwaat na beneen teen ci kër jigéen ñi wax ne góor gu ci sa bët tege dooma gis yomal qiyam. waxi sëriñ bi ci diggante borom kër ak soxnaam ni ñuy ànde wa ashiruhunna bil ma'ruf. am na koo xam ne da doon jàmbat soxnaam ci sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mu ne ko nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu yàlla mu ne ko waaw mu ne ko kon nag dama bëggoon nga xam ne la taxoon ñu jox la ko moo di am nga jàngoro joo xam ne moom rek moo yor saafara soo ko mën a saafara woote doo ci am bakkaar bu ko defee nga jàppe ko muy saafaras jàngoro jooju. saafara nag bu demee bam yàgg nga bëgg koo jàppe ab dund da nga ciy gis sikk ndax day jur jàngoro bari na yu ngeen di jàmbat te noonu rek la demee. am na koo xam ne daa amoon ñetti soxna ñaar ñi xëy dem mel ne dañ koo takkatoo mu yónnee ci sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko ba ma demee ba toll ci àdduna dama bàyyi àdduna topp ko ba ma demee ba am la ma doon wut ñëw samp kër ba am ñetti soxna ñaar ñi xëy dem mel ne dañ koo takkatoo ma bëggoon bu fekkee sikk si daa nekk ci man nga wax ma ko ma ñëwaat ndax ma defaru bu fekkee ci ñoom la nekk nga wax ma ko ma bàyyi leen. sëriñ bi wax ndaw la demagoon na fa mu ne ko déedéet sëriñ bi nekkoon nee ko booba ba tey sikk si ci moom la nekk na fa dem buñ nangoo ñëw mu xam ne sikk si ci moom la nekkoon buñ nanguwut a ñëw mu xam ne sikk si ci ñoom la nekk mu dem fa ñu daldi ñëw. dénkaane sëriñ bi radiyallahu anhu ci jigéen juy dem kër ak i waxam ci teel a dem kër istawsu bi nisaa'i xayran. am na soxna soo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu da ko joxe woon kër mu dem dellusiwaat ba mu ñëwee fa sëriñ bi nes tuut mu génnaat sëriñ bi woo ñu ne woon foofu ne leen gisu leen ku dugg fii léegi génnaat ñu ne ko waaw mu ne leen dama ko joxe woon kër gisaat ko ma laaj ko muy bëgg a waxi lay ma ne ko defal ndànk daa am lu desoon ci sa dénkaan loola mooy sëy ñaar rekk la coono bu sax dakk ak naqar wu sax dakk te gor day nangoo muñub coono jullit day nangoo muñ aw naqar te boo xamee ne ku ñuy tudd nga di ma tudd ñaar yooyu da nga ci doon lenn. daal dina leen ku ci dund ba am ku muy nekk loo fenn nag ko dénk loolu mu di yóbbal. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ñett ñi yàlla gën a bañ mooy ndaw lu nanguwut a liggéey ak mag mu nanguwut a jaamu yàlla ak ndaw lu toll ci nekk ci kër tey jigéen te nangu caa nekk. sëriñ Mor Galaay Jaw radiyallahu anhu mas naa laaj sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu jigéen ju mënta am doom ndax manees na cee taseb sëy sëriñ bi ne ko déedéet ndax bañuy fasub sëy loolu taxul bañe mooy yàlla moo taxoon bu ko wuuroon moom jigéen ji ba muy toll ci fukki at ak juróom ne bu sëyul du mooy yàlla bu ko neexee bañ a sëy. sëriñ bi nee na bu ngeen di boole góor ak jigéen lu ngeen gaaw na ngeen boole ñetti sart yii jëkk mooy sama ndigal na góor ga bëgg jigéen ja bëgg na góor ga tane jigéen ja daal dina tekk ab diir ne loolu bu andul day waral ab jëwante te jëwante day naqarilub ànd bu demee ba boole ñett yi jafe nga xam ne ñaari rekk moo mën a am bay manki bu mu doon góor ga tane jigéen ja
ndax àdduna daa mel ne néeg bu amulub lamp, jigéen mel ne gumba, boo boolee góor ak jigéen jumtaniwul mi ngi mel ne jël nga ñaari gumba dugal ci néeg, dara luy leer da dul mën a am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko man day dama bëgg a far bañ a takk soxna ngir ni nga xam ne ni la jigéen ñi mel, ndax ma mën a jaamu yàlla. sëriñ bi ne ko boo ko defee gën ñëpp. mu dem ba am ab diir ñëwaat ne sëriñ bi dama bëgg a far takk soxna. sëriñ bi ne ko boo ko defee yem ak ñëpp. mu takk soxna soo xam ne doy na waar ci ñàkk a mel na mu war a mel. mu ñëwaat ci sëriñ bi ne ko dama bëgg a far wàcc soxna si. sëriñ bi ne ko boo ko defee yées ñëpp. jëfi sëriñ bi ci kori ak tabaski. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu julli na korite ak tabaski ci jumaay njaareem, waaye mosu cee julli ajjuma. sëriñ Tuuba nag radiyallahu anhu am na yoo xam ne ay jaglay boppam la, kenn du ko ca roy. lu mel ne ñàkk a julli ajjuma googu kenn xamul lu tax, teewul am na ñuy nattale di wax, waaye moom dong moo ko xam. lum ci leeral nag loola mëneef na ko jàpp. lu mu waxul dara nag lim nu ci digal mooy nu delluwaat ci téere fiqhu Maalik radiyallahu anhu wallahu taala alam. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ñaari xar la daa rend ci tabaski, waaye daawul féete woo rend ga ci boppam. waxi sëriñ bi ci màggal gi wa man yuasim sha'air allahi fa innaha min taqwa alqulub. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na li dale ci ganaar ba ci gëléem, ku ci def dara ci màggal gi la ma am ci sama tukki ba dara du la ci ump bu ëllëgee. waxi sëriñ bi ci weeru gàmm daani ila ixyaai za shahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawa kulla suudadi. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na weeru gàmm amul bis bu ñaaw. sëriñ Tuuba ak alquran wallasina yumassikuuna bilkitaabi wa aqamu salata inna la nudihu ajral muxsinina. sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas na leen a binduloo ab kaamil ci benn bis. ba takkusaan jotee bañ ko joxe mu ne leen lii da xanaa nun dong noo ko mas a def, ñu ne ko waaw. sëriñ Mor Banda Sow mas naa binduloo sëriñ Baara Asta Ñang ab kaamil. bam ko bindalee mu fay ko jël kaamil bi it ko sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. bi sëriñ bi gisee sëriñ Baara Ñang ne ko gis naa sa mbind ma, waaye ki ko jënd as fii du la ci ëppale ca tuyaaba ja, maanaam ki ko jënd teg fii du la ëppale ca tuyaaba ja. loolu nag danañ ci mën a xame ne bind téere wecci ko téewul nga am tuyaaboy mbind ma. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu sëriñ ma bañ ji fat si la nee na ñoom waa daare kaamil dañ daa def buñ manqué xaalis dajaloo bind ab kaamil yit ko sëriñ Tuuba mu jox leen dara. am bis ñu def ko jox ko sëriñ Mouhamadou Lamine Ngay Jamooy, sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu yit ko sëriñ bi. ba mu àggee sëriñ bi ne ko seen silaas yi ñëw na, mu ne ko waaw, mu ne ko andi fuñ koy def. daal di tàmbali moom sëriñ bi di tibb ci xaalis bi di wax benn wa hada dhikrun mubarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruna. sëriñ Mouhamadou Lamine ne ko laa munkiruna xattu. ba ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop andee wax leen nam demee ba noppi sëriñ ma bañ ji wax ne day delloo wàllam, dem jënd ci am mbaj ji ci fukk ak ñaar ñëw yit ko sëriñ bi. mu ne ko foo ko jëlee mu wax ko ca lam ko jënde. sëriñ bi delloo ko ne ko xanaa xamoo ne liñ fi andi ci ngeen bokk. mu xaw a diibal, sëriñ bi soqaat ci xaalis bi jox ko, nee na ba mu ko seetee daa tolloo lam jëndoon mbàjj ma képp. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naaw wan sëriñ Banji kaamilu baayam sëñ Njaga bi mu jógee ci géej gi ne ko sunu boroom mooma masa wax kaamil bii fonk ko mooy dox sa digg ak noon yi. booba demagul ci géej gi. nee na moo tax ba mu demee ba ci géej gi gis ko ci ay gaalam mu xam ne tubaab bi seen pexe du joy. daal di ne ko xool ko, sëriñ Banji xool ko gis ci allahu guñ jël. mu ne ko fii daa mel ne daa am luñ ci jël. sëriñ bi ne ko jël kaamil boobu moonte ñoo ko yàgg, waaye xëy na da nga cee am ab cër, da nga cee amub cër. ne ko defar ko mu bëgg koo bokk. sëriñ bi ne ko déedéet, ku toll ne yàlla nga bëgg koo bokk, xanaa kay da ngay xeet ba am foo ko mën a dugal li ci des nga bokk ko. mu def noonu. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na alquran wàccam gu jëkk Tuuba la woon. waxi sëriñ bi ci mokkal alquran inna allazina laysa fi jawfihi shay'un min alqurani kal bayt alqarib xadis. am na ñaar ñoo xam ne bañ mokkalee ba bind kaamil yit ko sëriñ bi
sëriñ bi dana leen bis naka tey jii ci mag ñi ngeen bokk du ngeen ci gone yi. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku laq alquran laq na wépp yiw seet ci alquran maa faratna fil kitaabi min shay'in. sëriñ Muxtaar Bintaloo mas naa dégg ci nit mu ne ko yéen murit yi bi suñ borom di wax azhabtum tayibaatikum fi xayaatikum ad-dunya wastamta'tum biha yéen a tax mu ñëw wax ko sëriñ bi mu ne ko man baaxuma tudd nit fu mu nekkul waaye alquran ñëpp lay waxal ubbil kaamil boobu wax ko bind ya muy wàññi sëriñ bi di ko wax muy wàññi bind yi mu def ko yem ci adxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaruna adxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaruna. am na ko sëriñ bi masa wax lu nekk ci sa xel mi di wër nii mu ne ko dara mu jël kaamil bu tegoon foofu ubbi ko yem ci wa aateekum min kulli ma sa'altumuhu sëriñ bi ne ko am na loo bëgg de mu door a wax soxlaam. tëkkuk sëriñ bi ci firi alquran wa ma ya'lamu taawilahu illa allah. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku la gën a ñemee firi alquran moo la gën a ñemee fen. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa fekk ñuy firi ba toll ci suratul mulki ba mu agsee ñu tëj téere bi mu laaj fu ngeen toll woon ñu ne ko suratul mulki mu ne lu ngeen ci daa teg ñu ne ko makiyatun ihda wa salaasuna ayatan mu ne baatub alquran bu ne am na lu toll noonu ci maana te mooy fanweer ak benn képp ku maasewul xam lépp nag waroo koo firi. sëriñ bi nag radiyallahu anhu daana firilu alquran bu baax bu yàggoon waaye gannaaw ba la ko tere gu jéggi dayo wax nañu ne buñ ko daan jàmbat aw maral la muy jëkk a wax xanaa dañ fay firi alquran lu mel ne jàng nag ba mën a yër tafsir nga yër ko loolu moom daa mel ne bokkul ci li muy tere. waxi sëriñ bi ci njariñi yenn saar yi min alqur'ani suratun salaasuna ayatan shafaat li rajulin xata xufira lahu wa hiya tabaraka lasi bi yadihi almulk. xadis sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na boo bëggee am mboolem loo yéene ci sunu boroom wala ci mbindiif yi na nga sax ci jàng suratul furxaan juróom-ñeenti yoon ginnaaw julli gu ne. boo bëggee ñu jéggala ba nga mel ne bis ba nga juddoo del saxal suratu duxaani guddi bala ngaa nelaw. boo bëggee wërsëg bis bu nekk na nga saxal suratul waaqiati bala ngaa nelaw. boo bëggee mucc ci fitnay bàmmeel na nga saxal suratul mulki bala ngaa nelaw. sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kuy sàkku yàlla sunu boroom dana jariñ moroomam kuy sàkku lu dul yàlla dana lor moroomam. mboolem tegtalkat yi ñeenti xaaj lañu ku lay tegtal adduna ak ku lay tegtal jaamu yàlla ak ku lay tegtal xam-xam ak ku lay tegtal yàlla. ku la tegtal adduna fitnaal na la ku la tegtal jaamu yàlla sonal na la ku la tegtal xam-xam jubal na la ku la tegtal yàlla noppal na la. ndigal yi nag ñooy yoon wi jëm aljana tere yi itam ñooy yoon wi jëm safaan ba saa soo nekkee ci ndigal soobu nga yoonu aljana safaan ba itam noonu. man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. saa soo bëggee ak saafarawu dénk naa la fatiha saa soo bëggee mucc ci loo ragal dénk naa la fàllaxe ak naasi saa soo bëggee ak wattu ci lépp dénk naa la ayatul kursi moo xam da nga leen di bind wala nga leen di jàng. boo bëggee am dara ci alal dénk naa la ngay jàng suratul waaqia ci guddi. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na tabaraka lasi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun. aaye boobu buñ ko peese woon ak werd yépp mu wat leen. li waraloon mu wax ko itam daa am kum laajoon lu tee ma gis la ba sa baay faatoo ba léegi mu ne ko daa am ku ma joxoon aw werd ne ma day bañ siyaare kenn. sëriñ bi tariloo ko aaya boobu wax ko loolu. leeraluk sëriñ bi ci alquran ak xadis waajaxanil xadiisu wal ayaatu wa taabalil baqaau wal xayaatu. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na ba yàlla sunu boroom waxeek ahlul kitaab ne leen yaa bani israila askuru ni'mati lati an'amtu alaykum wa anni fadaltukum alal alamina waxaat leen wa aateekum ma lam yuuti ahadan min al alamina. ci làmmiñu yonentam yi loolu taxul ñu topp ay ndigalam taxul ñu bàyyi ay tereem sëgg ci wedd rek dëddu yàlla akub yonentam booba la wax ak ñoom ni leen fa inna allaha aduun lil kafirina allahu waliyul muminina. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaar lahu mas naa wax ci firim aaya bi wa in yamsaska allahu bi durin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi.
ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa bu la ragal mbindiif taxa defuk mooy ndax bu mbugalum yàlla ñëwee du dox sa digg ak moom wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi bu la ragal mbindiif taxa bàyyi ak jaamu yàlla ndax bu ngëneelul yàlla ñëwee kenn du ko dëpp sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nii la daa firee aayay fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna day wax fa man ittaqee ku moytu fa man ittaqee ku moytu kéefër akuk caay-caay ak lu xaraam ak luñ sib ak bokkaale ak i neen wa aslaha tem yéwénal ak ngëmam ci liimaan ak lislaam ak lixsaan ak lu war ak luñ sopp ak lu dagan lu am njariñ fala xawfun alayhim du tiit ci àdduna wala hum yaxsanuuna du jàq alaxira dégg alquran. am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fekk ko muy tombam yooyu mu yéemu ne ko haasa ataaun min ataa'illah sëriñ bi ne ko laa bal wa ma kaana ataa'u rabbika mahsuun naar bi da koy wax ne lii mayug yàlla la sëriñ bi ne ko mayug yàlla du dog xëy na li tax mu tontoo ko noonu lim waxe la ak xamal ko ne ëllëg daal mooy fa nga xam ne fa la may dul jeex nekk. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas daa laaj dunya sijnul moomin wa jannatul kaafiri nu ngeen koy firee ñu nakal mu ne wax leen ni ngeen ko xame ñu ne ko dunya àddina sijnul moomini mooy kasab jullit wa jannatul kaafiri tey àjjana yéefar mu ne bu ngeen ko jàppee kaw gi dana gàtt lool de jullit aljana mooy këram moo tax lépp lu ko ca tere dem day mel ne ab kaso ci moom yéefar safara mooy këram moo tax lu ko ca tere dem day mel ne aljana ci moom daa di ne kooku ñu tëj nag warul ne yàcc rek dese nag ngóora ba tey lii ngóoraam mooy la taxoon ñu tëj ko te mooy la sun maam aadama defoon bañ andi ñu fi mu fas yéene bañ a defaatuk tooñ diirub mi ngi fi nekk bañ a tooñ moroomam it loolu bu ko defee buñ ko tijjee këram lay daldi jëm bu ko deful nag nekkaat fa di tooñ boroomam ba ko fa dugal wala moroomam buñ ko génnee am na beneen kaso bu gën a mag buñ koy jëmee. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa laaj sëriñ Banji xam nga wan saar moo boole adduna barsaq ak alaxira mu nakal mu ne ko seetal suratul kahfi inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amalan wa inna la ja'iluna ma alayha sa'idan jurusan wa wajadu ma amilu hadiran li yaraw a'maluhum faman ya'mal misqala dharratin khayran yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu mu ne ko loolu xaw naa jéggat de sëriñ bi ne ko looloo tax ma bëgg ngeen sàggane firi téere bi sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na man amila saalihan fa li nafsihi fil jannati wa man asaa fa alayha fi naar bañ ko laajee mu ne ana feneen ku def lu baax ci àdduna amul fenn fuñ koy faye fudul aljana ku def safaan ba itam amul fenn fuñ koy faye fudul safara sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na wa ma xalaqna samaawaati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq dëkk ci ndigal yi mooy topp leen dëkk ci tere yi mooy bàyyi leen dëkk ci yu dagan yi mooy xalam topp ndigal nag li muy jur mooy tabbi àjjana dawi tere li muy jur mooy mucc ci sawara xalam li muy jur mooy àgg ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala waxi sëriñ bi ci xasida yi tuwasilu aqlaami ila allahi aabidan bila xalwatin wallahu abgha kama aghna sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na ku mokkal midaadi wa aqlaami xaritub yonent bi nga sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na ku doon jàng xasida ci sëriñ bi baatam naqari lool sëriñ bi ne ana ku ko mën a noppiloo te du mer sëriñ Masamba radiyallahu anhu ne ko man daal di ñëw ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci ataaya ji mas naa am soxna su faatu ci njaareem sëriñ Mbàkke Buso nee na ñu yëgal ko sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu mu ne nañ ko waajal ñu daal di yónnee mbalaan ndaw la yeex a ñëw ñu di ko xaar ba sëriñ bi yónnee di ñu soññi fekk ndaw la ñëwagul nes tuut ndaw ñëwaat ne sëriñ bi nee na nañ ko far denc noonu ñu daal di koy suul noona bi ma ñëwee sëñ Mbàkke nee na bi ma ñëwee ci sëriñ bi laaj ma ne ko suul nañ ko mu ne ma xanaa ci kumpa ma ne ko gu rëy sax ma bëgg a wax ñaawtee fi soxna si ndax daana def ma bëgg a wax ñaawtee fi soxna daan def xanaa moo waral loolu ñaawteef yi soxna si daan def xanaa moo waral lii ndax da doon ku bari ay ñaawteef sëriñ bi ne ma moom kat waa àjjana dañ koo yàkkamti ma laaj ñu ne ma soxna si daa am doom ju mokkal midaadi wa aqlaami
waxi sëriñ bi ci waa këriñ mi ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko sa waa kër ñi ku ci gën sëriñ bi wuyu ko ba muy ñetti yoon sëriñ bi sëq ci kawaru boppu naar bi ne ko gësëm gësëm ba nga xam ne rangooñi naar bi ak baqatay naar bi taqaloo na sëriñ bi ne ko lii lu ci gën mu ne ko lépp a yem sëriñ bi bàyyi ko mu dem bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñëwee sëriñ bi laaj ko ndax tasewul ak kenn mu ne ko am na naar bu ma taseel bi may dugg waaye moom daa mel ne bégul dara sëriñ bi ne ko moom kat damaa laaj loo xam ne damaa laaj lu ma kenn mësta laaj moo tax ma def ko nu mu mësta def kenn waaye yow dinaa la wax lim ma laaj damaa laaj sama waa kër ñi ku ci gën waaye Mouhamadou Lamine sama waa kër ñi ngi mel ne genn garab goo xam ne meññet na mépp la ñuy lekk xanaa la ñuy wax mooy bañor ak bu ñurul noonu sëriñ bi def naar bi xëy na bu ko defutoon naar bi dana am lu gën a metti ci àdduna wala ëllëg ndax daa xëtt teggin diggam ak sëriñ bi